kursi ak lawhul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muhaadara toll ci mukaashifa bu ci jógee day dem ci musaahada nag ni ma misaale woon ni nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xamam yam léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ci ko raw mooy ki ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak am dara lu dul safara amatul safara ko wër wet gu nekk féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmoñ comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëri wet gu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo tollu ci fanaawu bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara day dellu si mel na meloon moo tax ñu ne wali day yéeg yonent day wàcc yonent foofa lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin waaye waa ji bi nga xamee ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne li loolu dana ko def tasir ci moom ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku bañ ko tëjee ci kaso ba bañ ko génnee te mu invité ay nit rey ay nag di leen dagg loo yàpp yi ñoom ñu ko mësula gis bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seeni loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngalu ko mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp ñu ne kon ci Zaliqa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi ñoo toll ci musaahada boo xamee ne nag jaam bi muhaadara weesu mukaashifa ba dikk ci tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma xaadimu rasul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun jëf joo xam ne mérite la da nga koo jëf ba ñu may la ko nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye du ceegin muy loo xam ne góor guy takk bi rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis fadlu xusuusi ni nga xamee ne Makka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Makka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul ni nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlun taxsiisiyun la ni nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlun taxsiisiyun la ni nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlun taxsiisiyun ni nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal daanu ci dikk. asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye nay laaj nee na dafa am ku ko ne sëñ Tuubaa bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasuul ñu tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape bi ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa féetale fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi waaw defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu fi jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasuul jéggi na ko waaye loolu taxu ko wane nekk Xaadimu Rasul ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan